waaw yàllaa koy dimbali. Balla ñaanu yaay moo ko téye ba tey. Boucher de kon yaa ngi may fekk ci bu fekkee ne Balla Gaye combat bu mu bëri ci àdduna dañ koy sot pour ñëpp di ko xeex. Balla Gaye ñaanu yaay ko téye kon suul nañ ko baax xeex. la ilaha illallah Muhammad rasulullah. dégguma li nga wax Boucher. ma ne yàlla ñaanu yaay la am ndax yaayam da koo gërëm yaayam gërëm ko balaa muy génn àdduna mu bëgg yaayam trop. Balla Gaye du lekk te yaayam lekkul du naan te yaayam naanum. boo ko joxoon dibi tey fii ba ajak-jak dibi bi bu ko jëlee ba Matam day lëmas dibi bi ba ñëw ba ci yaayam egsi ba Ndakaaru doog koo tàlli moog yaayam ñu bokk du lekk lu yaayam lekkul barke alxuraan ñaanu yaayam yooyoo ko tee kon deena bu yàgg aan ma lan mais bu su ma la déggee ni ngay waxee ni dafa mel ni daa am lu xew ci suuf loo xam ne nii kenn mënu ko wax mu jëm kaw. te dama ne la Balla Gaye jàmbaar la rek waaye li muy dund ci xoqatal ak mitit ak jàllankoor ñaanu yaay rek la fa mën a dékkul ki Serigne Touba ñun ñi ko jege nag ñoo ko xam waaye Balla Gaye toog ci versaire yi benn 2 heures de temps ku ñëw ne ko xee bul bëre mu ne la rus naa romb sama supporter yi génn ñu naan bëriwu ma ak bi tol ni inna maa daxin bat naan ma lan wax di jarul ko waaye kon Balla Gaye fekkee ko ci biir versaire ne ko bul bëre yow da ngaa dof xanaa ñoom Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak ñëpp fa ñëw foofu ku fa ñëwul versaire yi mu toog ci siège bi fu ñëwul am bi muy génnaat noonu miime tuus boobu noonu Sa Thiès doon tuus dañ doon bàyyi Sa Thiès mu tuus ba mu jeex mais gars yi noonu ñoo ne ko lii moom doxut Aziz bi mu ko forcé ne ko lii doxut da ngay mën a tuus wala ñu xool ñu def bàyyi bëri bi mu ne kon ay parce que boobu bëggul Aziz mer wala ñun ñu mer sax mu jug miime jàmbaar la am na mbër yu ñàkk jom yu mu doon barke Serigne Touba duñu bëre. mais loolu mais Boucher loolu dal na fi ay mbër yu sàqi loolu dal na fi ay. waaw moom nag xam nga lu mu wax. dal na fi Baboy ak. da may déglu Aziz Ndiaye may dégg Aziz moo mujj daw si biti génn xaw ma yan garab la dem indi xool ko ci benn butéelu kireen bu ndaw force ko ay doom ne ko naanal kon comme que da ngaa bëgg a bëre mu naan ko guux bi garab bu zone laajal Aziz Balla guux ko ba pare toog miime ko Aziz ne ko ça va mu ne ko non ça va xeñ te ça va pas Balla toog na ba ndox maanaam mbuusu ndox yi juróomi moom laa bënn di ko suy ci óomi mu metti parce que Serigne Touba bu sa ba li nga def ko Omar yow sa tànk yi nii sañ nga cee bëre mu ne ma non mi ngi metti mais mi ngi lemu mi ngi tàlleeku maanaam mi ngi léegi moom pour moom douleur bi rek mën na ko gérer moom booy kooku gaynde la kooku jàmbaar la booy kooku champion la parce que Serigne Touba Mbacké kooku c'est un lion des lions mu ne Aziz munumaa génn fii di romb samay supporter waaye yow kii ko xam ne ay supporter am ñoo ko tiim naan ko Balla bul yàq suñu làmb génnal ñëpp xam dafa nëbb affaire ba mënatu koo nëbb mu feeñ te Serigne Touba di ko nëbb di ko kamifile ba mënatu koo nëbb métti douleur bu métti om bi déboîté néew yi jàpp ci suuf sëfi bi non mais c'est grave mu koy nëbb 2 semaines di xool ndax dina wér ba jour open press bi la ko ñëpp découvrir muy man muy Aziz muy ñëpp jour open press bi lañ ko découvrir waaw incha allah. xam nga Boucher lii tey jii su ma la laajatoon ne ndax Balla Gaye day bàyyi bëree doo wax lii ngay wax te man xam naa ne su ma nee noo gisee carrière Balla Gaye doo wax il faut ma laaj lu sensible nga mën a génne li nekk sa dënn. non bu ko kenn bàyyiloo bëree. Balla Gaye mais Boucher bu fekkee ne Balla Gaye de yaa ko wax ne Balla Gaye de moom kese bëreetul ak ay adversaire am. Balla Gaye ba mu gëjee bëreeg ay adversaire am moom kese mat na fukki at ëpp na ko Balla Gaye buy bëre téeméeri ci rek juróom-ñaar ko lay bëre